ok alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soit ci liggéeyu daara ji incha allah xale yi nag ñu ngi nii ci xamb yi Jamil dugal na la ci biir ma xool na bi arrêté li nga defee dencal loolu nga yor demal dina ñax ma le xaar leen tuuti taxaw leen dina ñax mi buddi leen ñax mu génn aywa waaw sànni na bi dugal a fàttu foofu aywa dama ci kuur bale ci gannaaw waaw Babacar fii yow foofu Jamil yow fi nga toog aca waaw ok léegi nag ñoo ngi fii tase tey le 1er décembre xale yi ñu ngi ci liggéey bi macha allah war a dindi bagage yi waaw loolu la incha allah ñu ne lii moom yàlla nee na inna haa'ulaa'i muttabaruun maa hum fii baatil maa kaanu ya'maluun waaw ñu nag ñooy xale yi nga xam ni par exemple njabootu ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop docteur Siyatul Ins wal Jinn moom mi nga xam ni moom moo nekk ci bopp daara Kennel yàlla dogal loolu moo ànd ak njaboot gi nii tey pour ñu ñëw taset le 1er décembre bi pour dindi fi bagage yi ngeen di gis ni Mouhamad Nabi moo nekk ne le Seydina Omar moo nekk ni Babacar Ngok Jamil Mouhamad Jamil macha allah waaw ñu ngi noonu ñoom ñooy def opération bi incha allah voilà génn leen ko nii dañu koy génn teg ko nii fii kaay nii teg leen ko nii ndànk rek Nabi aywa waaw gis ngeen ko oh Jamil yanu la atani yow tamit ndànk rek tegal nii acca waaw tegal ngook waaw indi leen bële aywa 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 waaw acca waa kay léegi nag xamb yi ngeen gis ni maanaam bu doon ndaayi kese ak kuuri kese kon ba léegi ni du fi des waaye nag dafa am ay xeeti jinne yoo xam ne ñoo ciy nekk boo demee sorut ni saay da nga fay fekk maanaam njaboot la ñuy doon koo xam ni boo juddoo bu ñu la fi boote da ngay am topp lu ñuy wax topp jinne loolu nag moom mooy waral ñaare boo ci bëggee génn ci xamoon nooy taxawee ñu jàpp la di la nogg waaw loolu la incha allah mais ñu ñoom ay docteur la ñu ci daara ji la ñu juddoo loolu mooy seen liggéey njabootu daara Kennel yàlla macha allah mu waroon incha allah yow looy sax mi noonu yow so aywa pare na foofu jeex na waaw loolu la incha allah lii ñaata la fii ñaata moo nekk fii mooy filmé ni fii 3 minutes lii 30 ok léegi bagage yi nii xaaral ma dem ñu ut sac wala ñu yóbbu ko noonu waxal ñu ut sac def ko ci mun ko dugal ci maal oto bi du noonu waaye bu leen ko toj ngeen bàyyi ko noonu incha allah waaw aywa salaamaaleykum wa rahmatullah